mbokk yi ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndokkeel xeetu yonentu yàlla Muhammad yëpp ci bési aljuma bi. benn mbokk mu fi indi benn laaj bëggoon ku ko tàqaleel ñaar yi ne dégg na ci alquran yàlla wax ne inna laa ya'muru bil adli wal ihsan yàlla ne maa ngi leen di digal maandu ak rafetal mu bëggoon ku ko defal ñaar leeral ci ñaar yi. maandu ba ca njëkk sa diggante ak sa borom yàlla mi la bind nga jaamu ko bañ a jaamu keneen ku dul moom, lim la digal ci mbaax nga def ko, lim la tere ci mbon nga bàyyi ko, bul ci sax am xalaat, ndigal yàlla la defal, tere yàlla la bàyyil. maandu sa diggante ak mbindeef yi ku nekk am na àq, jëlal àqam jox ko, bu lekk daray àqam. rafetal nag ci yow lay jógee, yaa ko moom, sa xam-xam yaa ko moom, sa am-am yaa ko moom, sa doole yaa ko moom, sa xalaat yaa ko moom, nga rafetal jëm ci mbindeef yi ci li nga moom. loolu mooy maandu ak rafetal liñ ci mën a indi ci tënk. gën na yaatu amaan na ci yeneen dégg, waaye loolu mooy li ci gën a gàtt ci liñ ci mën a indi pour nga comprendre yow mi doon laaj bi macha allah.